asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen suñuy mbokk internet yéen ñi nga xam ne yéen ñu yàgg suivre ci chaîne bii di Goudomp TV info ñu ngi leen di ndokkeel ci bisu àjjuma ji di wax ne nag tey dañ bëgg a wax ci wax joo xam ne ñun sax tuuti leen di ci wax waaye dafa nekk suñu patrimoine ba suñu déggee ñu nekk ci ay coono rek day mel ni ñun ñëpp ñoo nekk ci coono muy dëkk bu sell bi dëkk bu tedd bi te nga xam ne foofu la ku tedd ki sanc muy Touba di sunu dëkk maam ñu nemmeeku ne jamono yi bi nawet bi commencé ba léegi ci njàqare la ñu nekk waaye nag benn côté ak sant yàlla la ndax am na loo xamante ne nii jamono yi yëpp ñu ngi koy dund te kenn xamul lu leen kañ leen ciy génn di leen ñaanal yàlla nañ ci génn ak jàmm ñu ñàkkum ndox mbokk yi damay wax ma ne Touba romb na foo xamante ne nii dafa war a toog 1 heure de temps yoo xam ne amul ndox ndax lii yeewoo Touba ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll macha allah rawatina nag bu ñu nee bésu borom Touba bi yegsi na sunu bésu maam yegsi na muy màggal kon tey Touba war na weesu foo xamante ne nii dañuy ne ay forage moo koy doxal Touba war na weesu foo xamante ne nii tey dañuy wax ñu ne manqué na ndox ci sama xalaat bu gàtt nag may wax ma ne xam naa ne Touba li fa Sëriñ Touba sanc ngëneel kese la ndax buñ sañoon dara kenn du ko fa fay ndax mun naa wax sax dara kenn du ko fa fay ndax da ngay gis bu màggal jotee foo munti jóge da ngay ñëw ñu lay teral ngay lekk di naan di sangu di tëdd fu baax ba màggal jeex te doo fay mu mel ni foofu hôtel gratuit la waaye nag mbokk yi dañ toll ci jamono boo xamante ne nii ndox benn mbir la moo xamante ne nii mun nga manqué lépp doo am problème waaye ndox ku ko manqué am problème te Touba romb na foo xamante ne dafa war a manqué ndox te tey gis nañ ne mboolem xalifa Serigne Touba yi fa jaar kenn ku ci nekk yaa ngi def li nga man waaye nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké rawatina moom te ndax moom jamono bi mu tollool dafa doon jamono boo xamante ne nii lépp a yokk nit ñi Touba yokk nañ taalibe yi yokk nañ mbir mi gën naa yaatu mu doon loo xamante ne nii nag kon moo ci ëpp problème te xam nañ ne ba tey problème yooyu mu am wallahi la azim du doon problème ci moom ndax lépp lu ko yàlla teg rek xam na ne Serigne Touba mën na ci dara waaye nag mbokk yi te mënuñ toll nii wax dëgg neex na yàlla képp kuy taalibe képp koo xam ne taalibe nga te nga nekk taalibe Serigne Touba rawatina ngay dundi Touba di sa bakkan ñëpp war nañoo mën a ànd ci ne Serigne bi wax dëgg neex na yàlla gis nañ ne bi nga fi toogee ba tey yaay lijjanti mbirum ndox mi yaa koy fay ba tax Touba kenn du fi fay ndox sëriñ bi teggil nañu la loolu li ñu bëgg ni gaay yi yeen dëkk yi yëpp def di am ndox à temps di ko fay loolu lañ lay ñaan nanga ko teggeeku ñu jox gouvernement bi ndogal ñu dugal fi compteur yi kenn ku nekk xëcc sa ndox di ko fay ndax tey boo xoolee dëkk yu bari ñu ngi fay ndox wallahi maa ngi dëkk ak benn taalibe murit ñu koy wax Sëriñ Fallu Jóob te mu nekk fii ci marché Goudomp di liggéey dafa xëcc robinet ci marché bi da ciy root waaye yemu ci marché bi yëpp ca la ñuy root te li muy fay wallahi la azim du yegg sax 300 dërëm te ngëneel la kon ñu ngi ñaan képp ku nga xamante ne nii bëgg nga avancement Touba képp koo xam ne yaa ngi bokk ci Touba képp ki nga xam ne liggéeyu sëriñ bi ñor na la te bëgg nga teggil sëriñ bi benn coono na ñëpp àndandoor def ko ay communiqué def ko ay WhatsApp jàllale ko comme ça ñu xamal sëriñ bi ne ko teggil nañ la coono léegi di ñu utal ndox bàyyil ñu jox gouvernement bi di ndigal ñu wala nga jox jigéen yow en tant que xalifa bi joxal gouvernement bi ndigal ñu dugal robinet yi ci biir dëkk bi kenn ku nekk am compteur di fay sa ndox comme ça su boobaa ndox dootul manqué Touba ndax fi mu toll nii forage téyetul Touba buñ fa defoon 100 forage loolu téyewul Touba kon dëkk sëriñ bu tedd bii képp ku bëgg ngëneel di yokk
na fexe def tout ba Touba ndox dootu fa manqué lii nag sama xalaatu bopp la ñàkk xam-xam rek moo tax ma xalaatee fii ak it bëgg waa Touba 24 heures sur 24 ñuy am ndox ndax ndox dafa doon loo xamante ne ni doomu aadama mënu koo manqué maa ngi ñaan di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ñaan it yan biñ ko yen nii xam naa ne sax dina ko attan ndax bu ko attanutoon yàlla du ko yan ndax bu ko attanutoon Serigne Touba dina ko jàppale waaye di ñaan taalibe yi yàlla na ñëpp ànd dimbale Serigne bi ci lim bëgg ci Touba yàlla na ñëpp ànd accompagner Serigne bi ci lim bëgg ci Touba di wax ne nag gouvernement war nañoo mën a taxawaat bu baax a baax ci Touba ndax ñu ngi naan xawma def nañ fa juróom fukki milliards ak juróom te ba tey inondation mi ngi leen di sonal kon gouvernement war nañoo ñëwaat ci télé bi gindi nit ñi ñu xam lan moo xew ndax loolu ay chiffres yuñ bind rek la wala dañ ko dugal feneen furul foofu wala lan la moo xew wasalaam maa ngi jéggalu nag bu baax a baax ci wax ji lu ci yàqu ngeen xam ne man mii la maa sob rek dugg ci domaine boo xamante ne maîtriser wu ma ko li ci jub yëpp ngeen xam ne yàlla suñu borom la asalaamaaleykum wa rahmatullah